que maître El Hadj Diouf ma nga fay daal di wax Ndeya noo def. waaw ñu ngi ci soobu. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi ci jàmm bu baax alhamdulilah. maa ngi gis ni yéen a ngi waxtaan ak avocat yi foofule maître El Hadj Diouf ma ngay kii nii version bi wolof mi ngi wax olof nii. non waxagul olof. waaw léegi de wala Modou sinon voilà. léegi jox ñu voilà c'est bon jox ñu détails yi léegi tey la woon procès Omar Sow bi wax nañ ko léegi 1 mois lañ ko mujj jox ak 6 mois ferme 6 mois sursis ak 1 mois ferme ki nga xam ne moom mooy Moussa Diagne moom 6 mois lañ ko daaj Moustapha Diakhaté fu mu toll. Moustapha Diakhaté dañ ko maanaam délibéré bi lañ renvoyé 2 juillet la ñuy délibéré. 2 juillet. 2 juillet waaw instant yii nii avocat yi plaidé nañ wax nañ léegi juge bi nee na ngeen dem ba 2 juillet. boo leen ñëwee incha allah ñu soog a joxe verdict. nee na Moustapha daal dañ koy delloo kaso mu toog xaar bi. dañ koy delloo ñu wax ko lan la tribunal dogal ci moom. effectivement mais procureur moom sàkku na. lu mu sàkku procureur moom 6 mois dont 3 mois ferme la sàkku. d'accord. voilà mais instant yii li juge moom nee na 2 juillet incha allah ñu soog a délibéré. aywa kon jaajëf kon xam naa ne ñoo ngi leen di xaar ci kanam. incha allah ci kanam. mi ngi noonu Assane kon le 2 juillet la ñuy xam ëllëgu Moustapha Diakhaté ci àtteem boobu tribunal lan la kii waaye daal Moussa Diagne ki fi doon wax téere bi nangam ak sàngam ba am lu mu cay teg mu naqaroon jullit ñu bari moom teg nañ ko juróom benn weer yi muy tëdd. que les 6 mois yi sursis la benn weer la ciy tëdd. waaw sant yàlla samay bu sant yàlla bu baax léegi bu ko defee ñun ñëpp ñu gën a moytandiku yoon it gën a doxal yërmande. macha allah ndax ku demee ni Moussa kàddu yi mu yëkkati woon jëmale woon ko ci téere bi moom it liñ ko daaj firndeel na ni na lii di ñuul de di ñëw pare na pour défendre téere bi ak yonent bi. téere bi yonent bi waaw. kon yonent bi daal mi ngi doog a am. défendre waaw lii ñuul nii. mel na ni pare na pour défendre téere bi ak yonent bi maam képp ku waxati dara ci téere bi yàlla bii. wala nga waxaat ko wax ko ci sunu yonent bi yàlla bii yoon dana ko lijjanti te bis bu la yoon di daan du la daan ay 3 mois sursis yooyu da lay teg lu diis lu saf sàpp kon nag à partir d'aujourd'hui ñi nga xam ne ñu ngi këll-këllee yonent bi naan amu fi représentant wala ñu fi këll-këllee alxuraan naan ñëpp ko bokk nañu xam ne am na lu koy yiir waaw ci jëm ci wàllum yoon te la sa gën a sedd léegi mooy ñu wat la dóor la 6 mois ferme kon nañ ko xam bu baax a baax kuy këll-këlleeti nag na nga këll-këlleeg ñoo xamante ni buñ la naree yóbbu si yoon nga leen baal leen ma mën nañ laa baal mais ki nga xamante ni nee nga amu fi représentant moom boo këll-këllee direct si yoon rek. waaw mais yonent bi nag am na fi représentant de. ñun ay représentant yonent bi lañ. yéen ñi ñun ñëpp yow ci nga. ndax loolu moo waral bu kenn waxee lu ñaaw ci nit mu metti la nga def. kaas doo nga la ñuy def bàyyi de jëlal jaral plainte jëlal la plainte jëlal la takk sagar. waaw. sagar foofu mais loolu. waaw bu doon keneen bu doon leneen nag loolu ko jaral da nga takk sagar wàcc si télé. mais bu dee sa maam man su ma ko laajee kay. loolu sa maam la yow bu la neexee jóg. non sama maam moom ku ko fi laal moom di réew mi yëngu moom. waaw réew mi dina yëngu de. yàlla xam na ko sama maam. képp ku ko laal réew mi yëngu. réew mi ni mu yëngoo sa maam. maam yi ñëpp kay. maam yi ñëpp ku ko xaw a juum si ab histoire rek problème am nga naan. waaw si xoolal caméra bi te teg téléphone bi. damaa wax joxuma damaa yaakaar naa joxe hélas sax. ay da ngaa pareegoon ba joxe hélas. yow bi nga ñëwee Moussa nga kott di wax li ngay wax. waaw ñeenee naa leen nañ maytu. ñan. Omar Sow. na bàyyi xel bu baax a baax. waxinam te xam naa ne Omar Sow de wax dëgg yàlla waaye pour mu bàyyi xel day problème ndax lu mu jàpp ni muur problème loolu lay problème. moom pour mu waxati si penc moom day jafe ndax Omar day ñëw tegu si rang bi yaakaar ne lii mooy li normal fekk na looloo koy sànq. li normal mu koy denc fekk na loola la war a wax. Omar li normal du ko wax. waaw li normalul lay wax. loolu lay wax te li normalul day jàpp ne mooy li tegu si yoon. te day ànd ak nag assurance bu ko. waaw moo tax nag ni ko ay mbokkam war a wax mooy mu bàyyi wax rek. mu bàyyi rek na bàyyi wax dem politique def leneen. moo gën daal. d'accord. waaw Moustapha Diakhaté ñu ngi koy ñaanal bu ñu demee ba àgg sa ñu libéré ko daal ñu ngi koy ñaan bu baax li si des bari na ñaata fan si des. fii ak le 12. tey le 17 non tey le 18. tey le 18 te le 2 nangam la. waaw. kon dina fa am un mois 14 jours. 14 des na 14 ay wala waay 14. massa joxe hélas. macha allah
jógu atti baa ngi noonu Moussa Diagne juróom benn lay tëdd kee moom xam naa la ko dese bariwul mooy Omar Sow incha allah mu daal di dem tëdd waaye nag avec source moom source mi bari na de bu ñu boolee source am bu bëlee ak bii source yi day xaw a bari kële nag moom la deux la ñuy xam ok waaw xam nga